asalaamaaleykum mbokk yi démb kat taw bi daanaka ràññale na fépp ci gox goxaan yu bëri am nañu ay taw Dakar bi nga xam mi ngi doon xaar ay taw def naan démb am nañ seen taw bu njëkk ci fajar gi mu am fukki milimètres ak ñeent côté Saloum bi tamit taw yu takku am na fa lu mel ni Saly Escale ak Fass Cekkeen ci département Koungheul am nañ juróom-ñett fukki milimètres ak lu tegal li gën a ràññale rek xibaar météo tey ji mooy asamaan si dina niir yu xaw a takku bëccëg bi yëpp dañuy am ay niir ak ci guddi gi tàngaay bi nag boo xoolee ak fan yi wàññeeku na lool parce que amoon na guusaay bu takku mais après taw bi xam nañu am ak feex tuuti di gën a fës nag ci xibaaru météo yi ci wàllu nataalu niir ci Afrique sowu jant am nañ ay niir yoo xam ne ci côté Guinée bi la ay niir yu xaw a takku mën a joxe ay taw mën a wàll ba ci biir géej mais côté Sénégal nag am nañ ay niir naam mais niiru taw bëriwu fi noonu dañu am nay niir yoo xam ne ci côté soowu Mali bi la mën a dugg ci bët gànnaar réew mi ak ci penku réew mi li ñu gën a seetlu na tey ci guddi jëm ci ëllëg mooy tekkaaral lañ ko am maanaam nañ am ay niir yu takku ci digg réew mi ak bët gànnaar réew mi ak sowu réew mi mais niir yooyu daanaka du joxe ay taw parce que ay niir yu doxantu la ci guddi gi di ko joxante ak weer bi par yenn saa yi côté bët saalum réew mi nag mën nañu fa am ay taw ay par benn diggante Kolda Sédhiou Ziguinchor ak asamaan su lëndëm diggante Bakel Tambacounda mën a am ay taw tamit ci côté Kédougou tàngooru guddi yi donc fi muy gën a tuute mooy Mbour mu am ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ak juróom ñu am ko fële ca Dakar ñaar fukki degré ak ñeent Thiès ñaar fukki degré ak juróom benn ñu am ko fële Ndar ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Podor ñaar fukki degré juróom benn tamit Linguère bu ñu demee ba ci penku bi ñaar fukki degré juróom benn boo leen xoolee tàngoor bi xaw naa wàññeeku tuuti ci guddi gi parce que taw dem bi moo tax bu ñu demee ba ci Tambacounda tam ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré ak ñeent fële ca Kédougou ak ay taw yoo xam ne ñu ngi ko fay xaar Fuladu bi ñaar fukki degré ak ñeent dañ ko am Kolda Sédhiou ba Ziguinchor ñaar fukki degré juróom bu ñu demee ci ëllëg si ni ñuy xaar mooy tekkaaral boobu na continuer ci bët gànnaaru réew mi ak ci sowu réew mi parce que jant bi dina ràññeet la lool par yenn saa yi nañu am ay niir mais bu ñu demee ba ci penku réew mi foofu mën nañu am tàngooru fës Podor na am ñeent fukki degré donc après taw bi nga xam amoon nañ ko démb Podor dina am tàngaay ci bëccëg bi bu ñu demee ba ci penku bi nag Bakel mën nañ fa am ay taw na am fanweer degré juróom ñeent ñu am ko Matam ak asamaan su leer fanweer degré juróom ñu am ko Tambacounda fanweer degré ñaar ñu am ko Kédougou ak ay taw ñu fay xaar côté Fuladu bi tamit fanweer degré ñaar ñu am ko ak ay taw yu ñuy xaar Sédhiou naka noonu Ziguinchor ñu am fanweer degré ñeent ak ay taw yoo xam nañ koy xaar côté Kaolack bi tamit mën nañ fa xaar ay taw suba ci bëccëg bi donc bu ñu ko tënkee après taw yi nga xam ne takku na lool loo xam ne Dakar mi ngi ko doon xaar taw yi démb am na naam bëriwul noonu Dakar mais am na fukki degré ñeent fukki milimètre ak ñeent lu am solo la gox goxaan yu bëri lu mel ni Tëngéej Géejawaay foofu am nañu ay taw digg réew mi nag taw yi fu muy gën a fesee comme ni ma ko waxee Fass Cekkeen la am ñeent fukki degré ak lu tegal ñeent fukki milimètre ak lu tegal donc loolu la ñu amoon leen ko jox leen wax tamit tàngaay wàññeeku na bu baax leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam